salatu yi rek la len denk ñu ci gamu gi naka jek def ko fu ne bax na fi la bax dañu s'attendre sus 6666 si ma waxon ci la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam bala tay la djum alkhir bi ñew ci guddi moy gamu ba ce vendredi bala ñu egg ci bis bobu nako sunu auditeur yeb ñew len gaaw lu giro Je suis un peu plus de temps. Waxon na len ko sirru bi kamil alquran bi ay mom la 6666 ay la waxtu ko liggey rek wacce nga kamil 6666 fois boko tudde ci yentibi sallallahu alayhi wasallam 6666 xam na salatu bob mo ne ci xorotu ay ni jet la rek waw ben yon ko wax do dem sawara salatu bi mo la wax ni manapi kula bañ dem sawara yow machallah nga def ko 6666 fois kado bang ci barkenti balay salatu salam suñu xarit yi ma sha Allah aziz li wone ne ni señ bi yow yene wul kenn safara xam nga ni bu mo mon safara kenn dugg safara ma sha Allah bismillah allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim wa ya sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam yalla yalla jegal ta nangul nuko amin ya rabbi ñepp nañ ko ci fasal nak gudd fan ak wër ak agali ak sagam ci barki yeen ci bi alayhi salatu wassalam jere ngeen jëf serif ñu ngi lay xaar ay dara nga def ñu lay xaar Allah